d'accorduma man xërisatub Kocc bi d'accorduma parce que nag yéen a ñu waxoon ni bu ngeen faloo lépp ngeen di wàññi lépp dund bi yëpp ngeen di wàññi d'accorduma Baye Sonko d'accorduma parce que nag yéen a ni woon bu ngeen faloo dund bi di ngeen wàññi lépp waaw am na lu des waaw maanaam am na lu ngeen wàññiwul fi mu ne opposition bi seen wax li muy bari fi mu ne wàññi dund képp lañ doon waxtaane wàññi dund bi chaque jour nañu wàññi dund bi nañu wàññi dund bi léegi Baye Sonko yow wàññi nga dund bi mais da nga ni woon lépp ngay wàññi te xam nga ni yow loo wàññi te wàññiwoo la ca des ñun la lu tax wàññiwoo nangam Baye Sonko lan moo tax wàññiwoo xorom yow lan moo tax lim bi dégguma ci xorom laa wax ah yow mën ngaa wàññi suukar wàññi soble ak pomme de terre sax wàcc na ceeb wàcc na ciment cof nañ ca diwlin cof nañ ca mburu mi cof nañ ca ah léegi Baye Sonko lan moo tax wàññiwoo xorom fi mu ne waa APR léegi benn débat moo leen dese ak sujet lan moo tax Ousmane Sonko wàññiwul xorom si voilà parce que nag dañuy wax li fi ne wàññi nga lépp d'accord mais lu tax wàññiwoo xorom Baye Sonko léegi lan moo tax wàññiwoo xorom yow ah léegi yow daal foog nga may waa APR lu ñu wax wàññi dund bi lañ doon wax nga xaaf dund bi cof nga ca doonte ko wàññi dund bi maanaam wàññi ko bu baax a baax mënta ne waaye nag lu doon jar fukk wàññi nga ca dërëm wala ñaar dërëm wala ñetti dërëm waa Baye Sonko lan moo tax mbuusu xorom ba tey mi ngi jar ñaar dërëm te cofoo ci sax 5 francs mu jar dërëm Baye Sonko tey opposition laa ne tey maa ngi opposition ni ci fair play yaa waxoon jubal ak jubbanti Baye Sonko lan moo tax wàññiwoo xorom lan moo tax waa APR fi mu ne bàyyi nga leen benn buntu boo xam ni fi mu ne mooy débat bi man dinaa ko dégg non dinaa toog dégg ñu naan lan moo tax Ousmane Sonko wàññi lépp ba mu des xorom Baye Sonko mën a xëri na nga def ak coono ma ni lan moo tax cofoo xorom si pour maanaam waxu wàññi dund jeex ci réew mi ku ne opposition fay opposition jeex ndax wàññi dund moo doon seen sujet wàññi dund moo doon le seul débat bi nga xam ni opposition moom la ñu doon bëgg a raye ci réew mi wàññi leen dund bi dafa seer ñoo ni woon bu ñu toogee 2 mois wàññi dund bi léegi Baye Sonko nga wàññi lépp ba mu des xorom léegi waa APR léegi lan may sonalee fi mu ne nii wàññi nañ lépp amatul lu ñu wax léegi xorom la ñuy wax xorom Baye Sonko la moo tax wàññiwoo xorom Baye Sonko na nga def ak coono man a xëri laa man la moo tax wàññiwoo xorom laa fi mu ne waa APR loolu leen dese ci débat opposition moom fi mu ne moom boo cafoon xorom rek maanaam opposition fay ci réew mi jeex maanaam booba nag léegi yow tu es nommé benn débat moo des ci réew mi xorom man dinaa xëy dégg opposant yi naan lan moo tax Sonko wàññiwul xorom Sonko lan moo tax ngay may ñii lu ñu wax nag Baye Sonko yow it lan moo tax ngay may ñii lu ñu wax benn débat moo amoon ci réew mi benn débat opposition moo amoon ci réew mi wàññi dund Sonko daa bari wax li fi ñu koy xaar kay mooy léegi mu wàññi dund bi Baye Sonko wàññi lépp ba mu des xorom quelle déception du jour waxoo ma woon lii de Baye Sonko da nga def ak coono ma ni xorom mbuusu xorom ñaar dërëm lay jar wàññi ci sax benn 15 sax wala boo joxee ñaar dërëm sax am ñaari mbuusi xorom waaw lan moo tax xorom ñu koy produire Sénégal gi tam seex bay bëgg a dee boobu débat di ngeen ko dégg barke yamal xuloo jël basal opposition amatuñ lu ñu wax wàññi dund lañ doon bëgg a rayee nit ñi Sonko daa bari wax Sonko na xam ne moment bii falatuñ ko pour muy wax premier ministre la na noppi te wàññi dund bi Sonko wàññi na dund bi amatul lu nit wax yow Baye Sonko nga waroon a cofaale xorom rek la nga fàtte opposition gas yi ma ne opposition jeex na ci mim réew opposition amatul fi mu ne nii di nga dégg ñu lan moo tax wàññiwul xorom Baye Sonko lan moo tax wàññiwul xorom nag ak jimbo waa opposition man da xamatuma fi mu ne nii ban paquet ngeen di dajji lan ngeen di wax maanaam ban fi mu ne débat ngeen di jël ndax waaye xorom fi ne bu ñu taxawee ni ma la xëri lan moo tax seen waa ji wàññiwul xorom lan laay wax Baye Sonko cof na lépp
donte ko wàññi bi yéen xam ngeen ni wàññi yombul ndax Macky Sall daa caxatee réew mi dem yoonam léegi Baye Sonko wàññi na mburu mi cof na ca suukar cof na ca nu mu tuddati waaye diwlin cof na ca waaye nag pour profito jàllale waale benn message yéen jigéen ñi nga xam ni lu ngeen togg te amul diwlin da ngeen yaakaar ni baaxut wàññi diwlin nag bu mu tax ngeen ñuy bëgg a ray ak diwlin parce que lu ngeen togg xëpp ca diwlin seem diwlin bi da ngeen ni woon daa cher teewul lu ngeen togg kenn du ko mën a lekk ndax diwlin léegi nag wax dëgg yàlla wàññi na diwlin bu mu tax ngeen ñuy ray di ñu diwlin de voilà bu leen ñu ray di leen wàññi diwlin gi parce que yéen lu ngeen togg Sénégal lu mu togg ba amul diwlin danaan baaxul te diwlin gu bari baaxul waaw waaye Baye Sonko wàññi ne diwlin gi moo tax waru ko woon a wàññi parce que nag cachet chorol am na feebar bu naan cachet chorol diwlin na koy joxe te Sénégalais daa bëgg diwlin te diwlin pour saaf la waaye Sénégalais ngay gis au lieu que mu ñulugeem ndox diwlin la ñuy ñuluge moo tax man damay dox ba ci yàgg di niin man damay jékki-jékki niin mbat xaw ma la chaque jour ma laaj ko médecin yi ñu ne ma c'est une maladie qui est dans ton corps damay dox ba ci yàgg niin mbat nekkati diwlin gu bari la wàññi leen diwlin gi ok à propos de Sonko daa waroon a wàññi lépp d'accord ñu ngi jéggalu quoi dañoo fàtte xorom de ñu ngi tuub de beneen bi ci topp commerçant et commerçante yi ci réew mi Baye Sonko wàññi na dund bi bis bu Baye Sonko toogee ba ne bis à partir de bis nangam na lépp wàcc boobaa na lépp wàcc de parce que nag waxuma Baye Sonko wàññi ngeen yokk de commerçant yi bari na lu yokk ci réew mi ñoo ko yokk ci fair play comme Baye Sonko wàññi na ci fair play na contrôle de prix nag jóg ci fair play contrôle de prix nañu jóg dugg ci réew mi di curuxi maanaam ñu wàññi lépp ci fair play man moom bitig bu ma dugg di jënd mburu nga may jaayee mis mburu 200 dama lay porte plainte damay woo waa contrôle de prix de yéen ñi nga xamante ne tamit yéen nekk ci goxaan yi ku ngeen gis muy jaay lu jaaduwul te état wàññi woo leen contrôle de prix ci fair play ñu contrôler ko ci fair play parce que nag yoonu jàmm soriwul te àdduna yàllaa ko moom waaw Baye Sonko wàññi na lépp ciment bi nga xamante ne wax dëgg yàlla Baye Ali seen seetaan leen ñuy jaayee ciment lu leen neex léegi nag te ñoom kat daaw ñu fay impôt man naatul Sénégal la fa ngi waa ciment bi nii ay daaw ñu fay impôt daaw ñu fay dara ay milliards lañu war a fay impôt nii may wax ak yow ba pare di jaayee ciment lu leen neex léegi nag saakub ciment dañ koy wàññi ci fair play wala ma woo waa contrôle de prix ci fair play ñu dugg ci cantine yeeg dangoot lay tàmbaleeg nu ngi koy waxee kireen ak ñoom seen yooyu soo ko sim wàññi leen ko ci fair play mat na bàkk ba jib na waa contrôle de prix nag boo bëggee dégg-dëgg am ngeen problème man moom fu ma bitig damay xëy di wër bitig yi bitig bu ma dugg ñu nu yokk nan man dinaa woo waa contrôle de prix ci fair play te bu ma amee ku ma jàppale ci liggéey beet ma jël ci fair play bitig bu ngeen dugg mu yokk wax leen man ma woo contrôle amul problème contrôle de prix liggéey leen nag jot na parce que nag man contrôle de prix service d'hygiène dama leen gëj a gis parfois ci terrain bi de non jamonoy Baye Ali Seen a tax may wax contrôle de prix ak service d'hygiène parfois dama leen gëj a gis ci terrain bi parfois nañuy wàcc def ay patrouille waay gis naa douane fan yii mi ngi curuxi ba pare ay service d'hygiène ak contrôle de prix ak douane maanaam nañ leen wutal ab matériel bu sophistiqué ay caméra yu baax ay projecteurs yu baax parfois bu ñu wàccee ci terrain bi def descente ñu maanaam am ay image yu baax yoo xamante ne après ñun nañ ci mën a wasulaak parce que man gis naa douane gis ngeen ko démb xaw ma bërki démb dañoo wàcc contingent la ñu takk di curuxi douane pour gars yi yor oto yi amul kayit nii am ngeen problème de douane wax dëgg yàlla ni ma leen gisee nii daa xam ne bàyyi na négociation de kun jàpp ci ngaam ngay fanaan oto bu ñu jàpp te amul kayit boo bëggee dégg-dégg da ngay gaare léegi nag bàkk ba jib na waa contrôle de prix la même chose fexe leen a wut caméra yu baax ñu leen di topp pour bu boobaa ñu ñuy man di fësal liggéey bu rafet bi nga xam ne wax dëgg yàlla état bi mi ngi koy liggéey day am solo voilà waa douane kontaan naa ci yéen envoyé nañ ma seen benn vidéo boo xam ne yéen a ngi wàcc ci terrain bi di def ay patrouille am na solo c'est très bien ça waa douane noonu la léegi nag waa contrôle de prix à propos de Baye Bassirou Diomaye Faye wàññi na prix bi descendons dans le terrain et filmer le programme service d'hygiène ça fait très longtemps gëj na maa tase yéen ci terrain bi aja na curuxi te ngeen di filmer mission yi day am solo parce que c'est des archives yoo xamante ni dañ ko yittewoo macha allah baax na Baye Sonko nag
wax dëgg yàlla xorom wàññi ko parce que opposition fi mu ne looloo leen dese moom lu mu xat nañ génn lu tax wàññi woo xorom ah mënoo wàññi lépp nag bàyyi xorom bàyyi Sonko fi mu ne opposition loolu lañ ñu sonale fi mu ne nii del déglu mbatul rek nañ génn lan moo tax wàññiwul xorom da koo war a wàññi parce que xorom ci li ñuy jëfandikoo la bokk mais xorom donte ko yomb na saaku xorom 700 lay jar saaku xorom saaku xorom 700 lay jar am na ñu ko jaay 600 boo defee ba Kaolack 400 la fay jar prix en gros ndaman neen def ak coono mais mu comp ci dërëm sax bàyyi Sonko ñu ne suba nga dégg gars yi génn lan moo tax wàññiwul xorom ndax boobu débat moo dese waa opposition ci réew mi xorom coowal xorom moom xam naa nañu la jël ndax xorom bi da ko waroon a wàññi déwén nag ngeen gën a gis nag wàññi bu mucc ay déwén ngeen ko gis déwén tombeek investissement bi Baye Bassirou Diomaye Faye def ren ci mbay mi ñor ñu récolté ko ngeen gis wàññi mu garaaw ngeen gis comp bu garaaw barke yow mal xuloo jël basar réew mi nëmbal ni laa lay wax ni abay waaw waa opposition débat loolu de laa leen jox comme thème xorom wàññiwuñ ko de moom laa leen jox comme thème xam naa moo ci des fi mu ne nii moom lu ngeen di waxat Sonko daa bari wax na wàññi dund bi bo bàyyi Sonko wàññi na lépp waaye nag wàññiwul xorom xam naa débat xorom moom nañu sonal nañu la jël de Sonko mën nga ci comp xorom rek nag débat opposition jeex ci réew mi maanaam opposition maanaam fermer leur gueule.